على ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر جيواي مني فلان خلم مقام حكيني القيام دغلول ما wax la bis ba Bamba ak Ceerno del see pata mi ne dire di maam Ceerno na Seex Bamba nu ni reeta na dun koy ngor bi na ko yalwaan Seex Bamba na ko ku bëgg a jot ganna gëdé alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di santaat suñu yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ziar ci weer bu tedd bi ñu nekk mi weeru safar nga xam ne tey mu ngi dëppoo fukki fan ak ñeent ci ay bés ci weeru safar nga xam ne tey boo xoolee tey ji wax dëgg yàlla boobu ba léegi plateau yi leen indil di seeti kilifa yi di indi jotaay yi nga xam ne lépp dañ ko gunge ci safar si ci waxtaanee li nga xam ne mooy may yi ak xéwal yi nga xam ne fépp ñu dem rek fekk ko fa te na ñëw fu spécial foo xam ne dañu naan na Daaru Musil te buñ ne daaru day quartier ci biir Touba ndax tamit màggal gi dafay xewee biir daaru lu bari rawatina nañ ñëw nag ci biir daaru duggaat ci beneen dëkk boo xam ne ci biir daaru nekk muy Chikori fekk fi jëmm ju tedd jëmm ju màgg muy maam Thierno Birahim bu Seydina Ousmane nit ñi gën ko xam nag ndaw ñi gën ko xam ci borom daaru Noreyni ñu fekk ko nag fi nga xam ne mooy Chikori fii mu fiy màggalee màggal gu am solo te moom muy jëmm joo xam tamit ñëpp koy déglu ñëpp koy xaar waxam ndax waxam lépp day njariñ kon Mbacke Balla yow la ñu seet si tey bëgg waxtaane yow ci nga xam ne ci weeru safar bi lan ngay dénk Sénégalais ak tamit yan xéewal ngeen ñu baaxee tey Mbacke maa ngi lay nuyu baax di la ziar. jërëjëf Seydina Omar ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa kër gi yëpp TFM groupe bi yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ngi ziar ñëpp di leen di ziar mbokk taalibe yëpp di ñaan ci barke weer wi ci barke bis bi ñu dëgmal te amuñu lu dul moom mu gënal ñu lépp lu mën a doon ci loo xamante ni moom lañ fi dese ci loo xam ne sëriñ bi moo waxal boppam nañ ko koy defal bu jotatee nañ ci ànd di ko santale boroomam may ñaan ci daraje Seyduna Muhammad barkeb Xaadimu Rasul mboolem jullit yi am yéene teewoo ko defale ko ni ko sëriñ bëgg yàlla sama borom dimbale ñu kàttanal ñu ba ñu àgg ci ak jàmm te lépp ànd akuk tal akuk dal ak yërmande sama borom ji yaatu ak ay xewal yu saawaan di baawaan ci ñëpp ñëw ci jàmm nekk fi ci jàmm delluwaat ci jàmm te jàmm sax ci réew mi daraja Xaadimu Rasul. Mbacke dañoo ñëw dëkk boo xam ne mooy Chikori ñu bëgg a xam Chikori tey jii boo ñu ko doon expliquer ci wàllu taarix lan mooy Chikori. waaw Chikori moom Serigne Touba moo joxe tur yi lépp mi ngi ñëw ci baruka shukr sant donc bu ko defee loolu mooy tënk bi gën a gaaw la ko sabab nag dëkk bi sanc gi mooy borom Daaru Moxti bi naaw bi moo ko Serigne Touba joxe ndigal mu ñëw sanc Daaru Moxti dafa toog ab diir mu am feebar lu ñuy tuddee feebari peste kenn ku nekk xam na ne feebaru peste moom fu mu am faaw ñu am nu ñu def jamono yooyu li nga xamante ni bi tey moo am ci ak xarala jamono yooyu amuloon jamono yooyu ni ñuy def mooy bu fekkente ni lu mel noonu am na dañuy déménager wu ñu dëkkoon ci dëkk boobu dañuy génn wala ñu mën nañ fa nekk sax waaye dañuy def li ñuy tuddee leeñ di jël suuf si nga xam ne moo nekkoon ci kaw di gas ay kàmb yu yaatu di xëcc suuf si nekkoon ci kaw di ko ci dugal di tasaarewaat suuf si nga xam ne moo nekkoon ci biir loolu bu njëkk loolu la ñu doon def ak di lakk yi nga xamante ni bi moom moo fa nekk war a mën a def ay contamination donc loolu moo waraloon borom Daaru Moxti bi loolu feeñee Daaru Moxti mu déménagé bu ñëw sanc fi nekk fi ak njaboot gi taalibe yi ñëpp boo ko xoolee ni daara la fi mu ne ni nekk ay tool ñu di fi liggéey mais bi fi maam Thierno Birahim nekk ab dëkk la woon ndax ñi mu dëkkaloon Daaru Moxti ñëpp ak taalibe yam fa nekkaloon ñëpp ak njaboot gi ñëpp fii lañ nekkoon donc mu dëkk fi fukki at ak juróom-benn daanaka loolu bu ñu seet maam Thierno Birahim dugg ko fenn ci ak dundam ndax bi nga xamante ni bi Serigne Touba dem na ci liggéey bi bàyyi ko fi ak njaboot gi ak taalibe yi xatoon na ci moom xataay boo xamante ni bi amul woon jotu toog fenn daanaka sax boo xoolee dëkk yu bare tey ñu tudd ci yoonu murit bu ci ne sëriñ bi moom la yabal mu jiitu fa sanc ko def fa la fa war même Touba gi nga xamante ni bi tey fa la ñuy daje
sëriñ bi moom la ko sanc loo woon mu dem fa def fa la fa war yëpp sëñ bi dem fa Daaru Marnaan googu ci Touba ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen yu bëree bëri donc mu nekk taarix bu yaatu comme jataay bi day xaw a xat ak màggal géeg yooyu mooy tax mais ci résumé dëkk bi ñu nekk tey di Choukory bokk na ci dëkk yi mag ci yoonu murit ci yoo xamante ne bi Serigne Touba moo tudd seeni tur ni mu tuddee Daaru Muxti tuddee ko Daaru Marnaan tuddee ko Daaru feneen ak feneen noonu la tuddee Choukory gi ndax la koy sabab moom mooy fii maam Cerno Birahim addi jëm ko fi mujjee yónnee njaareem téeméeri mbaam mu nekk sëf ci mbaam mu nekk bi mu sëfee tamit nit moo ca topp te bi ñu demee Serigne bi ni leen lépp joxe nañ ko addiyee Serigne Touba ci la laaj fu ñu ko liggéeyee ñu tuddal ko dëkk bi mu nekkoon dëkk boo xam ne turu pël la amoon muy Cunkóoli googee sëriñ bi moo ko soppi tuddal ko boppam Choukory ni ko nañu ko wax ni ko ne dina wax boroomam xiinu barke bu jógeti mu yebal ko fi mu wàcc si fi kon donc. Mbacke maam Cerno Birahim nag la ñuy wax maam Cerno Birahim sa turandoo tey moo santoon dëkk bi yow tey nga gis nga maam Cerno mii tey Choukory tey moom taxawaayu biir Choukory maam Cerno borom Daaru Noreyni. déet dañoo am sensu borom Daaru Muxti jox ko Seydina Ousmane dëkkoon fi moom tamit nekk fi ak njaboot gi ko Serigne Touba booleel yëpp moom tamit nekk fi di liggéeyal borom Daaru Muxti jamono yooyu mu fi nekk sëñ Modaw Balla moo fi nekk xalifa maam Cerno Birahim moom it mu nekk fi ci ak taalibe di fi dund ak taalibe lu mu fi liggéey bu nawet bi jeexee mu dajale lépp jëloo ko maam sëñ Modaw Balla fii Choukory mosuñu fee bay ñun lu ñu dunde lu ñu fi bay bu nawet bu jeexee dañ koy defar yóbbu ko jox ko sëñ Modaw Balla noonu la sëñ Ousmane daan def sëñ Modou mi fi nekkal xalifa nekk fi xalifa Seydina Ousmane it man ca ba ma xàmmali ko ba fii may toog di wax daanaka nawet bi bu jotee lu ñu fi liggéey dañ koy defar ba mu kii ñu yóbbu ko jox ko sëñ Moustapha donc ñun ci ak taalibe rek la ñuy dox ci ndigal la ñuy dox ndax dañuy ñëw fekk li nga xamante ne bi moom la fi Serigne Touba nekkee woon ak Cerno Birahim nekkee woon kook Serigne Touba Serigne Ousmane nekkee woon kook sëñ Modaw Balla ñu nit ci continuité boobu rek la ñuy fas yéene incha allahu rabbi di ci nekk di ci jéem suñu kem kattan donte mënuñoo matale yi tamit waaye nit ki doo jàpp ne mënoo matale rek ba tax nga bàyyee ko la nga mënta matale xam nga ni mënoo ko matale waaye demal ak sa yéene ak la nga mën a ko néew ak mu bari ak nu mën a toll da nga koy demee mu ànd ak yéene ju rafet rek bu ko defee la ca des nag sama borom moom mooy sottal lu ko sopp donc bu ko defee nag loolu moo tax c'est pas parce que dama tudd maam Cerno Birahim rek c'est choisi moom Choukory ñëw toog fii non c'est pas ça j'ai vu que ni bon àdduna foo dem mën nga faa dëkk que ça soit muy Choukory muy Daaru Musi muy fenn mais boo yoree ak njaboot ak fi jamono toll ak yooyu yëpp des fois nga retiré wu pour mën a non seulement pour sécuriser sa bopp sax mais sécuriser sa njaboot ndax léegi ak njaboot boo leen bëggee yor da ngay il faut nga nangoo wét il faut nga nangoo ñeme coono il faut nga am yu bari yoo xamante ne bi da nga ciy tàggat sa bopp tàggat ci sa njaboot bu ñu demee ba miin ko nag sama borom mën na leen a dimbale ay tawfeex di gën a yaatu ci yéen waaye bu fekkente ne da nga fekk lépp ni sëmbax rek nga àndandoo ci lépp ni sëmbax boo loru sa njaboot mën nañoo loru te ak njaboot boo leen yoree ba ñu loru da nga leen di yóbbu foo xamante ne bi au moins da nga leen mën a teg bët ba luy lor bu naree jóg jëm si ci ñoom it bu mënta ñàkk bañ a agsi ci ñoom it maanaam mu jiite ci yow ba noppee donc loolu moo waral ñu beddee ko ñëw waaye du question dañuy kii ak yooyu waaw. macha allah Mbacke xam naa ne am nga mbégte moo xam ne la jot a xew ci ginnaaw muy Masaalikul Jinaan liggéey bi fi xewoon nga xam ne ndamu murit yëpp la te wax dëgg yàlla ñu gis say njaboot def ci liggéey bu rafet ci taxawaay bu am solo tey jii mbégte bi la ñu bëgg rek waxuñ ko Mbacke. waaw loolu mbégte la moo xamante ne bi ci jiitu mooy ndam la ndamu Sénégal gépp la c'est pas parce que rek ndamul Serigne Touba la ndamul ñun ñu sant Mbacke la ndamul Sëñ Mountakha la wala nangam maanaam ndamul Sénégal gépp la parce que Afrique fu der bu ñuul mën a nekk que ça soit muy ci américain yi wala muy ci sud africain bi wala muy nigérien bi wala muy ko mën a doon képp ku mën a doon te nga xam histoire Serigne Touba. jamono yi damay dégg ay polémique histoire yu Iba Der Thiam kii nangam mais yooyu amul solo ñi ci polémique dañuy jox importance lu amul benn importance soxlawul Masaalikul Jinaan bu fekkonte ne Serigne Touba deful dara lu mérito loola te sama borom nangu bëggoon koo jox lu mel ni lii ma ko jox kenn mënu ci dara suñ borom moom la soob ci coobaree boppam mu liggéeyloo ko liggéey bi mu ko liggéeyloo moom rek newu fi woon Ndar gi 84 marabu ñu leen doon tuddee ay marabu ñi doonoon jàngale kati alxuraan ñi doon yar nit ñi di leen tarbiyee di leen jëmale ci
di leen teg ci yoon wu jëm ci suñu borom ñu dajale leen fii 84 personnes c'est pas parce que ñii dañoo nangu ñii dañoo bañ déedéet mais suñu borom moom mooy xool bopp bu ne la mu attan mu teg ko ca. la Serigne Touba attan ba suñ borom teg ko mu dox ak moom ba agsi fi ba muy dem di ànd ak nasaraan bi mu ni moom ca la yéege ni suñ borom nangul na ko nangu goo xamante ni bi waru dara warloowu ko ci lu dul ak cant muy bisu màggalu muy bisu màggal gi tey moom loolee la woote ni buñ ci accepté nañ ko ci santale borom kon dañuy xam ni kooku doon jógoon du dem wutul woon ngir àjjana wutul woon ngir àdduna bu neex wutul woon ngir deegu woyof wutul woon ngir lenn dafa am but dafa am lu ko taxoon a jóg mais la ci ëpp solo ci lu doomu aadama mën a teg bët ak xel mu rafet mën ko jàpp mooy détermination bi nekkoon ci moom ba mu dox ba agsi foofu. Massalikul Jinaan nekk ndam loo xamante ni bi ndamu Sénégal yëpp la ma ci sant bu baax nag sant particulièrement Mbacke yu fay parce que man damay Sénégal nekk ci dëkk bi. bu dara xewee nga ciy dégg kenn ku nekk ak version yàlla maanaam nattu doomu aadama ci façon yoo xam ni mën nay toog di wax ci loo xam ni tegu ci bëtam mën nay toog di wax joo xamante ni bi duggul ci noppam donc yooyu yëpp nag bon comme yooyu yëpp am na ma ne nag man maa ngi Ndakaaru ma toog ba mu yàgg benn bis ma ne sama xel man am na loo xam ne wax dëgg yàlla toog ñu di la ko nettali nga ciy xalaat lu bokkul ak la nga ca war a xalaat erreur ma jógal sama bopp dem dugg ma Sali waaye bi ma fa duggee bi visité ba ñu wan ma lépp ak liggéey bu fa njaga def ci wàllu sonorisation yooyu yëpp ma gis liggéey bi te man depuis 1992 maa ngi yëngu ci wàllu construction bâtiment ak yooyu ma xool liggéey bi ma xam parce que tamit liggéey nit ki koy teg bët da koy xam ma xool liggéey bi ma ko xoolee ma xool ma gis ni vraiment kii coono bi mu ci daj ak valeur importance bi mu jox lii parce que tabax jàkka yomb na tabax jumaa yomb na mais autant de valeur nga jox ko il faut nga xam ko bi ma génnee damaa yëkkati sama téléphone ma woo sëñ Mbacke yu fay ma ne ko balmaaq mu ne ma lu tax loolu ma ne ko parce que dama doon dégg di am nu ma doon déggee te dégg bi ma doon dégg ma demoon ba saytaane jàpp ma am nu ma doon xalaate loolee lay jégglu xalaatiin woon na ma ko doon xalaate xëy na dëppoowul woon waaye nag ba ma yàlla naree dimbale daf ma mayu ko woyof ma yëkkati sama tànk mu ñëw dugal sama bopp gisal sama bopp sama bët waaye li ma gis loo xam ne xalaatoon naa ko te waruma ko woon a xalaat te tànk sama bët teguwu ci woon loolee lay jéggul ni ko waaye sama bëgg man fii ma toog nii di wax bu ma ko sëñ Mountakha bu ma ko mën damay dox ba ci moom man ñaan ko ndigal ñu jël liggéeyu jumaay Touba ñu tegaat ko ci loxoom joxaat ko parce que ni ma gisee Massalik ni mu mel taar biñ ci bëgg dina gën a yokk c'est ça un vrai sénégalais dëgg da nga war a xam lu baax da nga war a xam lu rafet da nga war a bëgg lu baax da nga war a bëgg lu rafet sénégalais dëgg dafa am nu ñu mel dafa am nu ñu yàlla melal set ak civilisé ak bëgg lu baax ak bëgg lu rafet moo fi am kon donc ñu ngi ci sant Mbacke yu fay bu baax di ci sant particulièrement wax dëgg yàlla mbokki taalibe yëpp ndax lu mel noonu bu ko sëriñ bi wootee ñëpp jóg taxaw kenn ku nekk ku am dërëm def ci ku am juróom def ci ku am ñaar dërëm def ci dem ba suñ borom dimbali ñu ba loolu taxaw léeg-léeg nga dégg ci sax léeg-léeg ay commentaires yu négatif mais ça n'a aucune importance li ma ci ñaan rek mooy yenn mbokki sénégalais yi fu ñu mën a bokk ak nu mën a demee sëñ Tuubaa tooñut kenn bu ñu jugé woo ci par rapport ak benn maam Cerno bu am comportement am wala mu am attitude am wala mu am tolluwaayam wala façon di ko exprimer wu nu mu neex ba tax rek ñuy àgg ci fenn fi ci ay wax wala yooyu ndax nit da ngaa nekk ci àdduna di dund te génn goo ci te am lu bari lu la mën a gàllankoor nga war a faatu ñu suul la nga war a nekk ci bàmmeel tëdd fa tëraay bu yàgg boo xamante ni bi da nga fay toog di xaar ëllëg taxawaayu bis penc ci war a am ñu war la àtte sa diggante ak sa moroom doomu aadama la muy la fa doxoon kon tout le temps disant que ni lépp loo xamante ni bi nit a ngi koy xalaat mbaa mu di ko wax na ko rafetal surtout lu jëm ci sa diggante ak sa moroom doomu aadama c'est très important yàlla mën nga koo tooñ jéggalu ko mu jéggal la waaye doomu aadama bi boo ko tooñee tooñ bi lu mu néew tànk jàkkaarloo moom jéggalu ko ba mu am yéene jéggal la te jéggal la ci xol bu sedd guy bu ëllëgee suñu borom def la koy topp te loolu yàlla nañ ci yàlla musal. macha allah Mbacke waaw maam Thierno ak ndaw ñi nag buñ ne ndax ndaw ñi doon tuddee borom daaru kon nag maam Thierno nag looy dénkaat ndaw ñi sa xarit yi. waaw sama xarit damay ndaw ni ñoom la ñaari ndaw ñu ànd di bëggalante ci seen biir ci façon bi nga xam ne jàpp nañ ni aayut
ak di soññante ak di baaxante ay mbir pour que seenu dund mën a jëm kanam te am jàmm te neex loolu wàññiwul dara ñun yàlla daf ñoo boole ak yonent bi ak Serigne Touba boole ñu boole goo xamante ne bii ñun ñëpp kenn ku ci ne boo gisee sa morom war ngaa mën a jéem sa kem kattan ba lay soxlaam wala boog mu sax la mu jéem la maanaam dafay nekk sax wax bu xaw a terre à terre mais parce que doomu aadama moom ak koo mën a doon loo baax doo nangu mukk sa morom gën la wala doo kii waaye ñun ñëpp kenn ku ci nekk ku yaakaar Serigne Touba tey ndaw te ñu toll ci jamono ji maanaam boo nanguwul sa morom gënal la sa bopp tamit war ngaa mën a nangoo sonn ci ay soxlaam autant que ni ngay war a mën a sonn ci say soxla loolu moo tax yàlla boole ñu aw ma seen fay nag man moom xam nga maag yéen moom benn lañu donc léeg-léeg ñenn wax ma man leen li may bañ mooy faut pas que ñu jox importance lu amul importance nii ñuy dunde nii lañu war a dunde bu ñu ko ni dundewul dañuy dem dundi leneen te bu boobaa dund googu mën naa bañ a gën ci ñun kon nañ ko dunde nii nga xamante ne bi nii la gënee ci ñun ma bëgg rek toujours ñu koy woyofal bañ ko yóbbu ci level bu mu nekkul parce que tey sama yenn mbokk sëriñ yu bari gàllankoor gi ñu xaw a am tuuti mooy seenug dund dañu dem ba talibé yi dañu leen ko yóbbul ci benn level boo xam ne talibé yi mënatuñ leen faa fekki te ñoom it mënatuñoo wàcc donc dafa am benn écart bu am seen diggante ak talibé yi te Serigne Touba santu ñu lool Serigne Touba bi ñuy digal ci diggante ak talibé yi ñuy digaloon ñu jege leen ñu jege ñu jàppale leen. jàppale nit ki nag bu ñu la koy wax ci àdduna mooy koo sori mënoo koo dimbale nit ki boo ko soree agsiwul ci yow bu amee soxla du la gis bu xewlee du la gis bu bëggee waxtaan ak yow bu amee lu ko jafe-jafe ci boppam wala mu am jafe-jafe ci njabootam wala mu am jafe-jafe ci wàllu wér gu yaramam du la gis du la dégg mënta wax ak yow xamul fu muy jaar ba agsi ci yow bu boobaa xat-xat nga koy gën a indil ka woyofal donc bu ko defee yooyu ay détails la yu bari daal waaye comme temps bi dafay xaw a xat dama leen koy résumer noonu rek xam nga ñun nag suñu waxtaan ak yéen moom amul aaye amul bayit amul lii dañuy wax littérature àdduna parce que nit ki nga xamante ni da ngay toog di ko xaddis di ko wax bayit ak aaye te jàngul araf xamul dara ay coono nga koy indil waaye daanaka li nga wax du ko mën a jariñoo d'autant plus que voilà bu ko defee doolee góorgóorlu bu baax rek man maa gën a kontaan maa kontaan lool ci CFM groupe bi yëpp la ko tàmbalee ci Youssou ba ci employé ba fa gën a féete tout tànk di ñaan sama borom def ci barke sama borom def ci tawfeex di leen soññi yéen ndaw ña fa nekk tamit góor ñi ak jigéen ña ñëpp ngeen amee détermination autant que kilifa googu di Youssou Ndour ndax wax dëgg la sax ci wàllu zaahir li muy yëngoog yooyu yëpp waaye nag tey bu demee ba agsi fi mu agsi jomam ak fulam moo ko fi indi te man loolu laa bëgg dama bëgg ñun ndaw ñi ñu maase am jom am fula ju mat sëkk parce que toujours damay wax mbokk taalibe yi man leen il faut ñu taxaw def seetlu tuuti jamono baa ngi dem ñi ngi ànd ak moom di dem de jour en jour responsabilité yi di approché wu ñu dugg ci ay responsabilité mais ba léegi xamaguñu dëgg responsabilité mooy lan nga xool ndaw ñi actuellement seen réaction seen raisonnement seen comportement seen façon de faire sur beaucoup de choses yu élargi yu bari donc ma yaakaar nag léegi jóg taxaw jot na jéem a góorgóorlu bu baax xool ñi nekk ci suñu kanam ñun ñu topp seen ginnaaw nga xam ne mën na maa wax ni daanaka ñoom jeexal nañ ñun ñoo ci des léegi li ñu yore bu doxee ba tàbbi ci suñu loxo nan lañ koy gérer ba dara du ci yàqu ndax ñoom gàcce nga lama ñoom seen jaan wàcc na ndax gunge nañ ñu dox nañoo ak ñun ba ñu agsi tey fii ñu agsi nii waaw kon nag ñun tamit aussi ñu gën a doolee gën a préparer suñu bopp xam ni que ça soit muy tey wala muy suba wala muy ginnaaw suba tôt ou tard ci suñu loxo lay mujjee ñu xam ko bu baax ba mën ko saytu bu ëllëgee ba du yàqu ci suñu loxo di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom dimbala ñu bis bi ñu ni ko Serigne Touba bëggee suñu borom dimbala ñu kàttanal ñu bañ mën koo def ni ko Serigne bi bëggee te dara bañ koo gàllankoor na ñëpp ñëw ci jàmm te di maa ngi soññee ne bii moom maa bëgg ngeen jàllaleel ma ko particulièrement maa ngi soññi mbokki taalibe yu murit yëpp góor ñi ak jigéen ñi ku ci dugg ci oto nga gis ni chauffeur bi ma ngay jayox
wala ma ngay daw naka su dul noonu na ñekk ci oto ba ñëpp nañu am fulay wax ko ni ko na daw ndànk te ñu di ko surveiller te ñoom it ñu bañ a nekk ci oto yi di def lu leen neex loolu daal maa ngi koy ñaan bu ñu ko defee Serigne Touba dinañu dimbali ñëpp dinañ ñëw ci jàmm la ca mënta ñàkk te sama borom dogal ko te muy dogalam bu xamante ni bi kenn mënu ca dara loolee yàlla na ko suñ borom woyofal tooy mu woyof ci ñëpp waaye li nga xamante ni bi mooy l'essentiel yi daal mooy ñun ñoo am suñu fulay bopp nag jàmm la ñuy doxi jàmm rek la ñuy doxi kon bu ko defee dugg ci oto muy nañaxi ba dóor la ci barab te après la ca xew yëpp doo ko xam yow mi nekk ci biir oto bi yaa war a am sa fulay bopp boo gisee ni ki koy dawal mi ngeen def na ko sudul noonu nga am fulay mu taxaw wala mu bàyyi li muy def dégg nga maa ngi sant ñëpp di gërëm kon mbokki alhamdulilah rabbil alamin fi ñu ñëwoon ci sukóor yi fekki maam Thierno mi nga xam ne mu Seydina Ousmane lim fi wax ci ay kàddu yu am solo képp rek koo xam ne seetaan nga ñu déglu nga ñu xam ne lépp lu mu wax njëriñ la kon Mbacke ñu lay jaajëfal bu baax tamit di la sant di la gërëm di ñaan nga yàgg fi loolu te wér ba tey ji jotaay bi gis ngeen ko ci image yi waaw moo ki nga xam ne tey mu sëñ Ousmane mu sëñ Ousmane foofu ci Daaru Rahman bu sëñ Fallou su Dieye wax dëgg yàlla gis nga tamit mu ànd ak ki nga xam tamit day mbokkam di mbokk deretam di mbokkam lépp di bokk ci lépp kon nii rek lay demee saa su ne wax dëgg yàlla lu rafet ak rafet kon Mbacke ñu ñaanaat nga yàgg fi loolu te wér te joxaat nit ñëpp dig daje incha allah ñu ànd ak yéen seen programme TFM du leen bàyyi dara ci Magal édition 2019 spécial safari dañuy ànd ak maanaam ki nga xam ne xam Ahmed Niang ak Mor Xarma ak Maam Cheikh kon di ñaanal lépp di wax ne jërëjëf Serigne Touba salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala mahin mal absa wa safar salaatu allazi fi kulli